Nyane Wuli TV, la scène de l'avenir. Salam alaikum, chers amis internet bu Nyane Wuli TV. Gina buñu santé Yalla julli ci Mohamed sallalahu alayhi wasallam. Té ñu am kan bu bakki bu ki nga xamni vraiment kenn dootu ko présenter ci walu sobis ñi koy waxé Al Amin, drum dégg di Lamine Touré. Mais avant tout d'abord dañ koy bay d'abord mu nuyenta mbok internet bu Nyane Wuli. Salam alaikum Al Amin. Wa alaikum salam. Al Amin, mën la ba nga nuyenta mbok internet bu Nyane Wuli TV. Assalamu alaikum mbok internet yi ñi di sétan Nyane Wuli TV. Man la Lamine Touré di gën ma xam ci Al Amin. Influence là en même temps du truc. Merci beaucoup. Al Amin, gis nañ ni ci TikTok mi yaangi am plus de 700 followers ci TikTok. Donc lolu promotion bobu noko amé? Amu la 700. Lani? Sa followers TikTok dafa am doole. Manam promotion bobu ak pouvoir bobu noko amé ci biiru Ndakarou Ndiaye? Non. Lepp lo gis manam, c'était pas prévu en fait. Munaane destin la rek lu waron am la rek dama def dara mu neex nit ñi limay def am ñoo xamne mom dañ ci gis sen bop au fur et à mesure makoy def ma japp même continue diko répéter bo wuté mu jural ma manam followers ma am ni ak communauté bi ma am ni c'est tout à fait naturel voilà mais gis na ni sa ben audio wa TFM jalle ne ko donc bi nga gisé wa TFM jalle le sa audio bobu succès bobu nan la def non lol mom na la xamul expliquer bu muy jall en fait man yeguma ci won dara sama mën na sama serigne mo gis man koy ndira passage mu lay dara moko jëk gis envoyé mako parce que ñu do sétan télé mu gis lol di jall mu vidéo yonné mako man lire mom vidéo pa la suite may jot ay message ay appel ku nekk di capture di yonné gis nañ la nga jaar TFM gis nañ nga jaar TFM ba rek lu bes mom da lay jele ci kaw mu nek choc bo xamne moy lool ba la suite bu mu jelaté republier wat ko xam nga ay nit gis ma xam nga duko dugalat muy neex ma am ay nit yo xamne ma sha Allah tay ji ni mën na le suma nek dal besoin mën na le contacter ubil na ma ay porte yo xamne moy lool voilà lool mo vidéo bu jall bi mom mën na le daf ma gëron yok succès rek mais est-ce que mën nga ñu expliquer dundu tiktoker un peu parce que gis na ni souvent ces publications tiktoker dañuy santé ñu bari dañuy poser question yere yoy fuñ ko jëlé est-ce que mën nga ñu expliquer bobu ah tiktok mom dafa yaak ku nekk ak sa contexte bi ñu dox manam sa contenu nu muy doxé amna ñëna ño xamné ñom ñoy dépenser financièrement dépendre ci kenn dafa am ñëna ño xamné comme tay ji dama jël exemple rek bo yoré boutique ngay jaay nga né ka defal ma pub ma jox la nga sol lool tamit daf ci am mais xaj bi yépp manam ñu bëri tan moyen lañuy démé parce que des fois nga défal nit pub xaaliss nga ndëseuk dang koy mentionner rek wala koku jël ko dugal ko ci compte am bu dé man la pour dire vrai du ay collaboration yo xamné du ay nit lepp ma koy débrouiller sama bop voilà man mais dafa am ñeneen ño xamné ku nekk ngay amé say mëna la ni nga mëna défé say vidéo pour mu rafet ya ko xam mais la plupart nak ay collaboration mo len dama yoyu mais gis na ni té aussi am nga relation ak certaines tiktokers yi nek ci Sénégal ki mel ni Iman wala Bibis est-ce que relation yoyu mën nga ñuko expliquer en tant que tiktoker bu non mëna la ñun ñep li ma wax rek ci ben univers lañ bokk ñoo bokk univers bi ñep que ça soit Iman ou Bibis Iman mom live la doon bokk ak na la ñaar ñu la xawma ñu tuddi depuis lool di jéma échanger mais dañuy vieux de ce occasionnellement lañuy wax par rapport à Bibis nak ñoo bokk koñ Bibis mën na né bokku na ci ño xamné ay révélation manam dama la poste ay vidéo bu bari ñu may sétane ñom dañuy xam limay wax ñu do yor sama numéro dañuy xam limay wax parce que baax na institut sama rak bu mo doon ñew mu naan ki mo suñu wëkkat bu bes bi tout man dama ko doon def juste pour le fun xamuma li da jallé ni mais néw ma ni ma ko may succès mu naané lu bari ci man lañ ko xamé voilà parce que dama bokk mom koñ mu nekk xalé bo xamné waaw ku baax la mom tamit ku yaru la amul benn problème bi bis mom da ma ko ñu de passage ku baax la ma sha Allah
Depuis que vous avez émission BBC ak ñom aba Danou bi, est-ce que Danou bi Danou réalité la wala lan en tant que BBC ni ko xamé Danou bobu Danou réalité la wala Danou mise en scène na ko rek jangat mbiri rek mu na la télé rek télé dafa doy war sëñ boy wax xamal li nga wax mu suba sédé moy BBC dal mo ngi non rek BBC la mais kon sa confirmation manam BBC Danou bobu du Danou réalité ah xox bo mo dougal né mise en scène le mën na né BBC la rek BBC jaay kay BBC mi ngi non rek mais gis nañ ni presque 3 mois nit ñi duñ légui ci bir TikTok wala ci réseaux sociaux ngarar mais al amine est-ce que mën nga wax mbokk internet bu ñaan wuli TV ci lan nga nek actuellement lan ngay préparer non ma ah mën na la ay surprise day war mi ngi ñew xamba ay collaboration mi ngi ñew yeneen ak yeneen ñi ngi ñew bo gisé mara TikTok sax parce que zone bi ma nek la voilà dama sama population côté takale té ma touché côté bi ni mom voilà ma ngi sama déclarer ko sanar la nek fi la sama yaay dëkk fi la am fi wa tassano depuis lo ma ngi fi bo fi ñëw ba tay am occasion def ay vidéo wala mën na créer sama contenu wax ma da neex nak mais fi wala mo gënon neex nga am ko xamné da ngeen bokk li ngeen def mais man bisuma côté bi ni ko xamné manam des TikTok ak affaire yoyu amna sax de mais ma lan xamul mais suma amone ko xamna moy lo mën na di bok ak mo def ay collaboration def ay duo def ay vidéo xam nga wona dal ñun fuñu nekk suñu environnement parce que mu dédé man fi la xam man tay ji ni tourbe nekk Dakar rek mais fi la ciossam bi nekk lool la rek mais ma ngi ci ay business xay xéne ci kanam mom inshallah lepp dina leer inshallah ci kanam mais Lamine amna ñu doon laaj est ce que Lamine jang na Lamine il faut nga léra lolou wa ñaanu wulité deug na am nga bag amo bag donc al amine néna amul bag mais al amine est-ce que c'est vrai amo mais ren bag bi noko jangaté gis na ni ñom salisto bok tiktokeri bari am nañ bag donc ren bag bi noko jangaté en tant que yow Lamine ah machallah et félicitations à eux salisto ñom zalkabe ñom bay Babacar Faler le philosophe waaw ñom ñep machallah pour won len ni carrément duñu biñu dur réseaux sociaux du réalité virtuelle rek la fi ku nek am nga occupation yoy dox manam dara bu do dara am ni ku nek am nga ci lo ti TikTok bi ni dañ cey def ni rek parce que mënul ñak ku xass ba am manam ba tollu fédé nit ñi xam nañ la bo delo ginaaw rek man na né da ngay yaq jule parce que di dalay bëgg rek ta yalla tax comprendre na lolou la rek mais cela veut pas dire que ni ku nek ci réseaux sociaux di amo lenen lo def mais ku nek am nga ambition am nga ay am nga lo bëgg def sa aduna té manam bo gisé ñun ñi ma lim ni yépp dañu raaroon dañ nga leen gis ci réseaux sociaux dañu ñëw def ay vidéo de temps en temps rek occuper sen ay lolou yépp manam pour nit ñi xam nañu ñoo ngi fi mais té l'essentiel a été l'essentiel bi def nañ ko xam nga jall na ci jamm ak salam ku nek gis nga reccet gis nga sen comité ni contane ci ñom tay so def na challenge ku nek diko defa voilà quoi donc Lamine bo amé message bi ngay lancer sa mbokk TikToker yi ban message en tant que jeune voilà man dama koy jëlé ci man avant tout d'abord liguey focus ni ku nek ci li nga nek vidéo yi neex na torop TikTok neex na torop mais mën na amul mbuccu parce que ici Sénégal fi bo amul kontu beta do fayeku doy neena mais ku nek dama jema japp ci dara liggey kuy jang kuy liggey parce que tam tolna fo xamne dafa metti collaboration day dem ba ben instant day am terme bo tamay xal bu yom na ku nga liggey ma da ngay nek ya pour te nit ñi buñu nangu dañuy sal ci jak parce que da ngay deg bu ko ma ci tok rek yow da nga goor bu fuy dañ leene mu do dara yow do liggey do dara mais au fond toi yow xam nga yow li nga bëgg voilà niñu gëna goor goor lu rek xam nga ñi bañ tabit nit ñi di ré parce que tay ji buñ la waxalé rek ñi fekk la ci lolu yaay am gatché parce que ñu la doon supporter yépp bu yagge dañuy roti yépp parce que dañuy ré ci amul jom voilà men al amine merci beaucoup lan ngay tagoto en tant que ñaanu wuli tv surtout bul faté nga wax gañ ñu dem abonner voilà c'est la scène de l'avenir fi ci région Tambacounda oui bon amna ñoo ngi tagato ko benen yoon inshallah am ak ci yeneen émission xamna
Merci beaucoup Assane Boubou Yagui, le directeur général de la MEJ.